oh Sadio Ndiouga moo neex Sadio dafa ñëw ak confiance ba pare ndox mi di daw Sadio ndox mi moo doon daw Sadio di ñëw ay butéelu ndox Sadio ay ndox rek la doon sottee ko bu ngeen di xool. yaa ko toog boo wax de. Sadio ay ndox rek la doon sottee ko bu ngeen di xool. Sadio waaye Zarko ni mu duggee baaxul dañ ko indee baaxul salam baaxul maa ko wax man si Xaadim borom réew mi. fii ci Jàmmaarloo TV di jaajëfal waa diaspora bi yëpp mbokk yi nag démb ku ne yëgoon na combat bu mag bi nga xamante ni moo amoon moo doxoon ci diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom mooy Zarko démb ci arène nationale avant combat bi nag toppaloon nañ leen ko ndax làmb nee naa leen da leen koy toppal avant pendant et après avant suñu Xaadim borom réew mi waxoon na ci def ci ay révélation yu doy waar te ba ñëwee ci làmb ja le jour ji loolu lañ mujj gis ba tax na tey ñu solaat suñu dàll ñëwaat fii ci Yoff ñëw seet si ko fas yéene waxtaan ak moom Serigne Khadim borom ndaa yi borom seet bu leer bi ki nga xamante ni diaspora bi moom lañ wax jox bopp lépp lu mu la wax ci làmb samedi soo xëyee dimanche da nga koy gis Serigne Khadim maa ngi lay nuyu di la ziar mara bu mag bi. waaw ñooy sant yàlla bu baax a baax gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yenent bi di sant suñuy ñaari waajur di sant waa Jàmbaarloo TV ki yëpp di leen sant di leen gërëm di leen nangul di leen masawu seeni coono ak li ngeen di daj surtout yow Ndiaga Star maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar di ziar askanu Sénégal gi yëpp di ziar nag waa diaspora bi maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax a baax a baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax. sëñ Khadim. waaw. tabar fakàlla macha allah démb làmb ji. yaakaar naa ni seetaan nga ko seetaanandoo nañ ko naka nga gisee combat bi balaa maa ñëw ci liñ ci jotoon a wax man ak yow. waaw combat bi moom ni ma ko gisee mooy maanaam lañ ca waxoon rek moo ci am kon ça veut dire que nekk na combat boo xamante ni li gars yi yaakaaroon yëpp dara amu si. parce que gars yi yaakaaroon nañ combat bi day am dinañ xeex ñii ne combat bi dina am ardo ñii ne combat bi ñii nangam mais combat bi. lañ ci waxoon rek moo ci am dinañ lewaatoo bu diib buñ lewaatoo ku dana ñëw buñ jàppantee ne waa ji moytu wet gi am na koo xam ne bu téye ngemb gi na moytu wet gi te xooku loolu la jeexee appi tudd nga wet waaw ñu ñëwaat ci li nga xamante ni nag moom mooy jël bi ñu ne leen jël bi mën na jeexee 4 appi mën na jeexee ci wet gi kon Ndiaga Star loolu amul luñ ci nekk sax di ci négocier wala ñu nekk ci di ci waxaat lañ ca waxoon rek moo ca am leneen la ca waaye waxoon yëpp da nga doon wax lu la neex rek ak sa naf su bakkan Ndiaga Star Sénégal duñ nangu boo doon def tamit preuve di wane preuve duñ nangu ndax maara yi ñoo bëri dëgg la maara yu bëri Sénégal duñ nangu parce que xam nañ ku leen mën dañuy xam ne kii da leen mën ñu xam ne kii mooy seen papa mooy seen baay si lépp muy saltigeeg lu mënti doon maay sa baay maay sa lépp si seet ak koo mën a doon ak foo mën a ne ak sa maam lu mu la mënta bàyyil man maay sa papa boo ñëwee ma jàngal la xam-xam loolu sëriñ yi dañ koy nangu moo tax Ndiaga Star dama lay may ñaar de di ngay dégg lu ne xam naa ne commentaire yi moom lu ne ngay gis. dëgg la waaye nag jàppal ni sa sëriñ bii du sëriñ buy dem faar. la ma leen waxoon rek laa leen wax nee naa leen man avant lamb laay def vidéo te yàlla suñu borom suturaal ne ma Ndiaga Star waxoon naa ko fii tas leen. tasal ku mën na jël. ku bëgg a dugalal ku mën nga jël waaye bu leen ma yëngal waaye. Sénégal bu ngeen ma yëngalee barki rasulullahi ma tegal leen ay mbir yoo xamante ni ngeen xam ne maaraa yëpp ay dóorkat lañ. bu leen ma yëngal de. billaay bu ngeen ma yëngalee ma génneel leen ay secret yoo xamante ni da ngeen naan sëñ Xaadim fan la jëlee secret yi waaw loolu laa am si lu may wax dëggal li nga wax sëñ Xaadim saa bu ma la jëlee da nga naan ma loo gën a gaaw ci dugal bi dugalal bul desal benn vidéo bokkoo ci ñi nga xam dañuy def vidéo di calculer ak sóoraale gars yi roy du ndiroog pire man Ndiaga Star yabu ma leen ba leen di indil mara boo xam ne dafay làmbatu testé naa ko testé ko boole ko ay nit mu def preuve ci diaspora bi ak ci réew mi moo tax ma sañ koo dékk sama caméra di Jàmmaarloo TV mais suñ xam ne fan nga tegoon ni rawaan ba ma nga tribune 1 ca côté Guédiawaye ab soppeeku am na ci waaw parce que dama xool man dama topp lamb ji parce que xam nga dama ne woon lamb ji mu nga tuddee la rawaan bi fa Ama Baldé tegoon ci bukaay foofu la nekk ci première vidéo bi mais dama la woowaat téléphone parce que lamb dañ koy topp dëgg la maanaam lamb bul jekki-jekki rek génn rek di ratatat lamb dañ koy topp parce que rambu renu njàmbi la yaa ngi dégg vendredi ne ma samedi ñëwal. waaw ndax lamb ji am na lu soppeeku. kaw fas ba. waaw wàcc na fas bi. waaw Zarko te rawaan bi tribune ba mu nekkoon jóge na fa toxu na beneen tribune. Zarko daa wàcc fas bi. la ilaha illallah. Zarko. daa wàcc fas bi. waaw. kon dès le départ lamb ji ay loxoom la nekkoon. dès le départ Zarko mooy yëgoon ci fas bi. la waaye ba sëñ Xaadim ñëwee Zarko daa wàcc fas bi. tey sëñ Xaadim. waaw. Zarko li ko daan Yoff la jóge na leer. Yoff waaw. kon ren bi mi ngi woon Yoff. Zarko li la daan Yoff la jógee sëñ Xaadim moo ko joxe. tegtal bi. waaw saraxi. waaw galaas yi. waaw picc yi. waaw. li Sa Thiès yëkkati woon teg ko ca kaw bopp ba téeñoo ko. waaw matt ya li mel ni mattum say. déggoo ma de Zarko li la daan fii la jóge
tey sëñ Xaadim borom réew mi. man li may wax du ma ko nëbb. Zarko li ko daan fii la jógee. ndax bi nga ne rawaan bi dem na tribune 1 côté Guédiawaye fa Cheikh Super Jamono tegoon cumukaan man la Prince fa la tegoon cumukaan ngan ma ndam laa nga foofu. boobu lekk naa avance. Sa Thiès xamee ay saraxam ak lam war a def rek ak liñ ko digal bu fekkee def na ko rek mu gaaw mu yéex ndam laa nga Guédiawaye. lekk naa avance. laa ilaha illallah. boobu lekk naa avance yàgg na. ndax ne woon nga ma làmb ji du ci ay sagog ay takk de ci ay tegtal la ak ay sarax. boobu lekk naa avance. waaw. waa Guédiawaye ay nante lañ. lekk naa avance bi te bu boobu yàgg. pourtant alerté naa waa Grand Yoff ba sonn ne leen woo leen sëñ Xaadim borom réew mi. lekk naa avance ba bu yàgg. mais boobu daa mel ni ñoom. ba ma jógee samedi di seet combat bi. si la waa Guédiawaye si la waa Grand Yoff xam ne ñàkk nañ ko. dëgg la. waaw. la ilaha illallah. boobu lekk naa avance bi yàgg na. waaw. te tali maa ko joxe. te ki ma ko jox na dugg ci commentaire yi mu bind. dane woon bul tudd sama tur mais su ma mayoon ndigal ma tudd ko. dëgg la. dane ma bul tudd sama tur mais su ma mayoon ndigal ma tudd ko fii ci Jàmbaarloo TV. bi mu la woowee wax nga ma ko de. waaw. wallaay maa fekke bakkan lay laaj. moo tax ma ne leen pitax yi demuñu arène nationale. ankay. lu ngeen gis. weex tal. lu ngeen gis. Zarko mi ngeen gisoon ak bi ngeen gis bokkul. déedéet. waa kay. li ma jaaxal Zarko dafa mel ni ku ragal Sa Thiès ci biir géew bi. waaye déggoo li ma la wax. pomme du new. salade du ñax. moog sëriñ ñi mu àndal ñëpp dama leen di invité añ fii. la ilaha illallah fii ci Yoff. waaw dama leen invité nee naa leen reen bi bu ma leen naan reen bi mi ngi Yoff rek. war ngeen mën a xam ne reen bi mi ngi Yoff. na gars yi daam dégg-dégg. waaye nag dañ maa sa kii nu tudd Cheikh. Njaga. Njagay Sarr. gars yi dañ maa jël bëgg ma yóbbu VAR. waaw Njaga VAR bi lañ may xaar. VAR bi. Njaga ñu bëri dañ ma doon xaar ci VAR bi ma njuy leen. man sax nee naa la bi nga ne yëf yaa nga Guédiawaye nee naa la mbaa yaa ngi sóoraale VAR. waaw yow man damaa faale VAR. nga ni ma VAR bañ koy defar taxuma man damaa tax man ba ma naan affaire yaa nga Guédiawaye. boobu gars yi waroon nañoo xam ne sëñ Xaadim borom réew mi day dugg ci combat bi far force. mais boobu tiitoo woon ku mel ni Salba génnoon na wax Zarko mooy daan. waaye yow doo ma bàyyi ak. xaaf bar xaaf wax na Zarko mooy daan. saltige ba nu mu tuddati saltige bi waxoon na Zarko mooy daan ak yeneen i mara ay jantal mara ak sëñ Xaadim nga défier loolu. dama ren baa nga Yoff gars yi dinaa leen yóbbu faar man leen lu xew nga ne ma ñoom ñoo ma dugal ci combat bi Sa Thiès na ma defal tegtal yi ma soxla ci biir géew bi mooy galaas yi. waaw allahu akbar. galaas yooyu déggoo li ma la galaas yooyu ñoo ñëw am lu ñu demee déggoo li ma la dama ne la lamb ji maa ko téye woon te lamb Siteu Sa Thiès maa ko téye lamb Siteu Balla Gaye maa ko téyewaat. lamb Siteu Balla Gaye. lamb Siteu Balla Gaye maa ko téyewaat ren baa ngi Yoff. loolu de dinañ lamb Siteu Ada Fass Liss Ndiago ren baa ngi Yoff. allahu akbar. déggoo li ma la wax. Talfa ak ki nga xamante ni moom mooy. armée ren baa nga Yoff. yaa may dégg Mor Kankang ak ki nga xamante ni moom mooy Pérez ren baa ngi Yoff. li may wax nii dina ñëw de. Bombardier Diop 2 borom soow mi Tafa Mbër ak Tafa Mbër ren baa ngi Yoff. la ilaha illallah. li ma leen wax nii dina ñëw te dinaa ko tojaat Jàmbaarloo TV. Jackson Bombardier ren baa nga Yoff. la ilaha illallah. déggoo leen li ma leen wax. Collins Mbay Guy gi ren baa ngi Yoff. waaw lii maa ko wax. tey sëñ Xaadim borom réew mi. waaw xam nga biñ defee émission man ba tëddee njaaxaay naay dama ni waa Guédiawaye woo leen sëñ Xaadim borom réew mi waa Grand Yoff woo leen sëñ Xaadim borom réew mi ndax tegtal yi muy joxe ci làmb saa bu la ko digalee su demul stade sax boo ko defee suñu borom dala ci defal ndam waa kër presse mun nañ ma seede waa kër Lac de Guiers mun nañ ma seede waa kër Balla Gaye mun nañ ma seede waa kër Liss Ndiago mun nañ ma seede kon waa kër ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès bi ñu yëgee loolu tamit faaw ñu woo sëñ Xaadim borom réew mi ndax làmb ji ku fa njëkk jël la woon mais li ma jaaxal sëñ Xaadim bataille mystique bi ci géew bi lépp lu Zarko xamoon def na ko waaye mujjul réussir. du ko réussir xam nga lu tax du ko réussir parce que fi mu ko teg la ci mystique lañ ko teg. te Zarko dafa nekk loo xamante ni dafa ñëw am lu mu indi te la mu indi xoolal ba mu indee loolu laa ne ko baaxul. mooy lan Zarko bi mu bàkkoo laa ne day daanu. la ilaha illallah. barki Seydina Muhammad Zarko dugg si arène nationale sax baaxut. waaw heure yi añee pare baaxut. Zarko déggoo li ma la wax ñaari jël lañ ko daan ci benn takkusaan. dëgg la. Allahu akbar. loolu waa kër Double Less rek ñoo ko man ñaari jël benn takkusaan ku la ko daan nag su mil ko sàpp xam ne moo la man. kat après wala bët gang. xam naa ne tey commentaire yi moom dinañ ma saaga lu ne dinañ ko def waaye tal damaa xamante ne waa daal man daal xaalis laa fi naan damay liggéey. ku ma fay ma dóoral la. mais nee naa leen mbooleem sëriñ maay seen bàyyi nangu ngeen wala nanguwoo leen. fi mu ne de nangu war naa mën a jël cëri bañ mais li ma jaaxal ba Selbé Ndom génnee wax Zarko mooy daan tiitoon nga de sëñ Xaadim. waaye yow déggoo li ma la yow Selbé Ndom damaa tax a jóg. Allahu akbar. Selbé Ndom taxaw tiitoon nga nag. waaye tiitoon nga yow bam ne Zarko mooy daan. non Selbé Ndom pettaaw yi dem nañ. Selbé Ndom rawaanam bi dem na bu yàgg. Allahu akbar. Selbé Ndom la ko doon won dem na. won na ko ginnaaw. na ñëw ma dimbali ko. as barxam.
Selbé Ndom bu ma ko joxoon sarax fii léegi bu amoon lu ma ko defal léegi gis-gis bi ñëwaat Selbé Ndom rawaan bee ñibbi toxu mais As Barham tamit loolu la wax de. non kooku yat bee ko diisal kooku buy wax sax mooy loolu waaw kooku tamit yat bee ko diisal na teg yat bi li muy sol moo tàng tey sëñ Xaadim déggoo ma de kooku gisul dara saltige bi nu mu tuddati waaye saltige Waly Diouf duggati di waxati xam nga bii mooy 2 fois ngay dévier saltige Waly Diouf diggante Ama Baldé ak Franc dafa ne Ama Baldé mooy daan nga dévier ko diggante Sa Thiès ak Zarko dafa ne Sa Thiès mooy daan nga dévier ko kon jot na nag Serigne Khadim réew mi xam yaay kan lu jëm ci wàllu ñaar gentleman mi nekkoon fële di doflu dama ñëw dugal ko ci làmb ji yóbbu ko faar la ilaha illallah gentleman bi ñëw lamine di gànd bi toog ci digg internet bi di ratatati sa papa ngi nii tey woo leen Serigne Khadim borom réew mi déggoo ma de boo génnaatee contre Siteu ma yóbbuwaat leen fa ma leen yóbbu woon nga yóbbuwaat leen faar waaw mais lan naka nga gisee ngembu Sa Thiès ak ngembu Zarko waaw pop waaye yéen gisoo leen Sa Thiès booy gisoo leen bàkku Sa Thiès bi ba may la bàkku Casamance bi rek non Sa Thiès njuga moo neex Sa Thiès dafa ñëw ak confiance ba pare ndox yi di daw Sa Thiès ndox mi moo doon daw Sa Thiès indiwul ay butéelu ndox Sa Thiès ay ndox rek la doon sottee ko bu ngeen di xool yaa ko toppoo wax de Sa Thiès ay ndox rek la doon sottee ko bu ngeen di xool yaa ko wax de saraxu rawaan bi génn na ko bu yàgg la ilaha illallah Sa Thiès bi ma ne Sa Thiès teg xam naa li mu def waaye Zarko ni mu duggee baaxul nuñ ko indee baaxul te ay tettalam baaxul man maa ko wax man Serigne Khadim borom réew mi mais ñoom Sa Touba ñoo ko indi Ndiaga Star yow bàyyi ma ak ñooñu yow ñooñu nga may wax bàyyi ma ak ñooñu kooku bàyyi ma yooyu xam nga lan mooy problème xam nga lan mooy problème koo xam ne yow sa rawaan bi dafa dem da ngay dem nga wutiwaat ko Sa Touba bëgguma wax dara mais wallaay la si dañ ko yàq Sa Touba dañ ko yàq comme da nga gis ni côté Zarko rawaan bi dafa demoon te ñoom problème lañ amoon pour ñu indiwaat ko xam nga sëriñ boo yenn fës yi baaxul lu xew rek nga ne ci caraax dëgg la fu nit am nga dem fa tey fu nit xewle nga dem fa loolu baaxul sëriñ da ngay moderne am fulla am fayda toog sa gàlle seen say bagage ku la fay lu ko jar nga liggéeyal ko ku la fayal bul topp kenn man du ma topp benn mbër loolu la mais Sa Touba moom wax dëgg fa neex yàlla am na lu nekkoon si moom de amoon na lu ko yàlla may du ma ko weddi mais jamono jii na dem xooli waat na nëbbatu waaw na nëbbatu waat tuuti mu jéem a def ay riyaada tuuti mu nëbbatu tuuti mu jéem a xoolaat encouragement am jéem a xoolaat boppam bu baax a baax su doon maay moom arène nationale damay nëbbatu raar waaw su may génn ma génn su may nëbbatu ma nëbbatu moo xam nag nan lay tojee bopp jana xam ba li nekkoon si moom dellusiwaat waaye li nekk si moom dëmmooyu na ko waaw loo may wax ci ngemb yi nga xamante ni Sa Thiès indi na ko démb waaw démb Sa Thiès dafa tojal Zarko parce que ni mu ko tojalee mooy Sa Thiès dafa ñëw am nu mu def maanaam Sa Thiès ngembam bi démb ngemb lu dul laal suuf la Sa Thiès Zarko mënutoon wax ba tëral ko parce que ngembu tettal la Sa Thiès indi ngembu tettal la indi waaw gis naa ne dafa changé ngemb waaw ngembu tettal la indi Sa Thiès démb pour mu laal suuf lu jafe la Sa Thiès mënu woon laal suuf problème la woon waaw parce que bu ngeen xoolee Sa Thiès takkul sa takk yi bari déedéet kon Sa Thiès ngembu tettal la indi Sa Thiès lépp lu mu def daf ko def sa bàyyi ko kër ga Sa Thiès bu ngeen xoolee ay sangu ay yenn yu weex rek la utiliser kon ça veut dire que rawaan ba fa mu nekkoon Sa Thiès foo la teg tumbukaaye ñëw téye fa rawaan bi jàpp Zarko daan ko ñaari jël si benn mais matt bi mu teg ci boppam pour lan la waaw loolu waaye matt boobu noonu matt boobu mooy sëfi waaw am na ñoo xam ne dañoo sëfoon Sa Thiès si combat bi rek am na ñoo xam ne dañoo bëggoon mu daanu dëgg la am na mbër mu mag moo xamante ni bu sañoon Zarko mooy daan mais xanaa xamoo leen Sa Thiès mu yeewu si géew Sa Thiès mu ànd ak sagoom Sa Thiès mu dara teewul Sa Thiès mu ne tekk taxaw mbër mu téye dana la lekk maa la ko wax ilaha illallah barki Seydina Muhammad Sa Thiès bu ne tekk Sa Thiès bu ñëw ak sagoom rek nga jàkkaarloog moom waaye yow Sa Thiès du reculer Sa Thiès du mbër muy reculer bu ngeen xoolee Sa Thiès du reculer dafa xërtal sa waay dóor ko coup waaw sa waay coup bi sa waay ñëwul xeex ñemewul Sa Thiès signature la woon rek mais Sa Thiès mbër mu koy ñemee dafa fekk ngay nelaw mais lan moo tax Zarko ñemewu ko waaw mais nan la Zarko dafa nelaw xanaa daa am luñ ko def ba non Zarko dafa jiite lu ëpp si lu ñuul li dafa ëpp si Zarko tarap lu ñuul li deret bi dafa bëri la ilaha Zarko deret ji moo bëri te Zarko dafa ëppal lu ñuul si combat bi te du yoon Zarko ñaata yoon laa ko avertir dëgg la ñaata yoon laa ko dimbali ñaata yoon laa ne ko Zarko génn si lu ñuul li nga dem si lu weex li dimbali naa ko ba sonn wax naa ba sonn waroon nañ laa woo de dégguma déedéet Zarko dégguma parce que Seydina Muhammad dégguma waa géej waa yi la dégg woo nañ la Zarko mi nga xamante ni ngemb gi ngemboo démb tekki zone mooy lan
mais est-ce que nekkul dañ ko digal rek. non Zarko warul defee noonu. lu tax sëñ Xaadim. Zarko dafa am lu war a ngemb gu ñuul la waroon indi tojalee ko lu weex. illa kon démb ngemb lu ñuul la waroon ngemboo. waaw tojal ko lu weex. tojal ko lu weex ci kaw. waaw parce que Sa Thiès da koo indil noir blanc. laa ilaha illallah. su fekkoon bëggoon na am dara day jël ngemb gi gu ñuul kuk mu ngemboo ko jël benn perkaal tojalee ko lu weex ci ginnaaw nga xool. wala na kaa def ba pare. moom Zarko. waaw Zarko bu ko defoon fonk tettali sarax yi fonk lu weex dugg si lu weex li à 100% combat bi du demee nii. la ilaha illallah. billahi wallahi wa taala du demee nii. man Zarko xàmmeewu tuma ko. parce que bi muy dem di songu Sa Thiès dafa gëmm. waaw Zarko déggoo li ma la li mu indi gëmm sëñ Xaadim. li mu indi du lamb ji. Zarko indiwul lu nekk ci lamb ji. Zarko leneen la indi ci lamb ji man Zarko man su ma ko yoroon man barki Seydina Muhammad du laal lu ñuul. allahu akbar. billahi wallahi wa taala du laal lu ñuul su ma ko yoroon man du laal lu ñuul. gis naa ko mu jël benn dàll tamit ñëw ba jege ñoom Sa Thiès di xool pat kiiwu dàll bi turu bi nekkoon ci biir dàll. non boobu si sën rek lañ ko foree ñëw jox ko boobu du dara. ci sën lañ ko foree ñëw jox ko suñu Xaadim lu waay yor yaay xam fu muy jógee te li ma jaaxal préparation mystique bi Sa Thiès su ko njëkk a pare. non si sën lañ ko jëlee mooy dàll sën. sën mooy lan sax. sën mooy sëgg. mooy sën waaw sën. ok dàll boobu ci sën lañ koy liggéey xam naa nu mu demee. da ngay xool sa adversaire des fois ñu jox la ko ngay ñàng lu gisoo dara. yaa ngi may dégg Sa Thiès xoolal bi muy wàccee Zarko bi muy wàccee cumbukaay yi foofu rek dafa niil. di ko wàccee ci oto bu ñuul kuk. oto bu ñuul la jël cumbukaay di ko ci wàccee. te xam nga di gisuma ko woon sëñ Xaadim lu ne yaa ko loolu du dëgg jëlal oto bu weex tojal ko lu weex nga nëbbu cumbukaay yi. nga wàccee ko ci secret. nëbbu ko ci secret. Sa Thiès Zarko lu ma ko wax yow Zarko doomu tuur nga Zarko rek waroon na yóbbu ay bitéelu ndox yi géej arène nationale. waaw ci combat bi waaw. Zarko dafa waroon non Zarko dafa bàyyi yoonu làmb ji de Zarko li mu yaakaaroon ci Sa Thiès moo amul Sa Thiès daf ko nax. la ilaha illallah. ñu naan kaani gi day yàqal ak kaani gi nii ak kaani gi baaxul ci Sa Thiès yéen kaani gi li mu liggéey ci combat bi da ngeen koo xam. ba pare sëriñ yu bëri génn ne Zarko mooy daal est-ce que loolu tamit taxul mu xaw a wàññi li mu doon def. waaw moo tax nag kaani googu noonu nag moo kaani sëriñ yi dem vaar. kon kaani gi au lieu que mu dem ci Zarko ci maaraay la dem. ca maaraay la dem da leen a kaani. ñëpp ñu dem vaar moo tax képp ku ci dem vaar tey génnal nga bind ko ci commentaire yi. léegi yow kon gars yi yéen ñi seetaan Jàmmaarloo TV ñi dem VAR bind leen ko ci commentaire yi kon sëñ Xaadim lan nga gis ni Sa Thiès moom la utiliser carrément ba keroog muy am ndam ci wàllum. xam nga lan moo daan Zarko. waaw pitax yi ak glace gi. pitax yi ak glace gi. moo daan Zarko. mais ci wàllu zulmaani la utiliser wala xam-xam wala xam-xam wala kurus. Sa Thiès utiliser na zulmaani mais da ko am fu mu ko utiliser am fu mu yam. dëgg la bi mu demee ba nga xamante ni weer woowu dee na Sa Thiès dafa bàyyi zulmaani dugg ci lu weex li ndax dégg na sëñ Xaadim lu mu ko wax. dugg ci lu weex li. léegi bu mu duggee ci lu weex li nag léegi si la jël combat bi téye ko en main. allahu akbar. moo tax Sa Thiès lu ci gën a bëri su ngeen gisee Sa Thiès ay sarax yu weex rek la doon génnee. Sa Thiès bi muy def. waaw bi mu ñëwee si arène nationale balaa ñoo sëgg ay glace la fa def. dëgg la waaw ci enceinte bi. waaw ci gaaw glace yooyu ngeen. yaa fi waxoon glace gi nag. sëñ Xaadim waaw mais glace gi maay borom. hey glace gi. glace rek moo daan lamb ji. jomb naa ci yow de sëñ Xaadim. lamb ji daa sedd guy si Sa Thiès. billahi wallahi wa taala tàngul sax si moom. Zarko ne nemm benn place. gisoo Sa Thiès bi mu ñëwee daf leen nii heure bi jot na. heure ba jot na. jug leen njëkk a pare. waaw pare na taxaw di ko xaar. kon Sa Thiès ay tettal la daanee lamb ji. ba ci tuus mi da koo changé. déggoo li ma ci lu bare lépp la changé. Sa Thiès dafa changé lépp. maanaam Sa Thiès dafa changé lépp beneen Sa Thiès moo ñëw démb. mbër mi moo ñëw mbër mi. waaw mbër mi moo ñëw. Sa Thiès ñëwul démb mbër mi moo ñëw. waaw Sa Thiès ñëwul démb mbër mi moo ñëw. la ilaha illallah. mbër mi moo ñëw. waaw mbër mi moo ñëw te xala balaa ngaa xam ne mbër mi moo ñëw. incha allah ci kàttanu yàlla ak mbaaxam yàlla nañu yàlla may tal ak fekkee Sa Thiès gën ma contacter. ñu gën a déggoo. ñu gën a taxaw. njofee war a ñëw. mu gën a contacter ñu gën a déggoo ñu gën a taxaw. jottali leen ko vidéo bi laa la wax bu ma contacter ñu gën a déggoo. ñu gën a taxaw gën a liggéey ñëw ci sëñ Xaadim borom réew mi ma def ko roi des arènes. allahu akbar. nga def Sa Thiès roi des arènes. ma def ko roi des arènes. sëñ Xaadim li nga wax rëy na de. barki Seydina Muhammad li nga wax diis na de. billaay wallaay wa taalaay. fii laa la koy waxee ci Jàmbaarloo TV. Sa Thiès bu dëggalee boppam. convoqué sëñ Xaadim moog sëñ Xaadim ñu toog ñu waxtaan Sa Thiès jël sëñ Xaadim def ko ci ginnaawam Sa Thiès doxal boppam ñëw sama kër te jël ma teg ma ci ginnaaw ma jox ko roi des arènes dugal ko géejawaay.
la ilaha illallah looloo gën a dee. gars yi wure ba dem na këng waxi. billaay wallaay wa taala li may wax nii du ma si daw dara. looy bañ mu ñëw bu ko jàppal bi. Sa Thiès bés bu ñëwee contacter sëñ Khadim def ci moom li mu war. xam nga lii dafa am ku ko engagé. am na ku la woo koo xam ni buggul nga tudd turam. bugguma ma tudd turam. man lépp lu ci am woo nga ma te ba nga ma ko waxee dama ne la comme ñoom ñoo la woo jàppale leen. waaw ndax ñoom ñoo la woo ay boo de vers 8 heures. dëgg la si suba. ba lamb ji jeexee woowaat nañ la. ba lamb ji jeexee tam woowaat na ma. moom mu ngi may dégg. mi ngi may dégg di nga gisanteeg Sa Thiès. dëgg la ndax jàpp nga ci combat bi wax dëgg yàlla. kon kooku maa ngi koy sant di ko gërëm man du ma tudd tur. parce que man du ma toog ci internet di tudd tur. waaye Ndiaga li ma lay wax nii bindal nga teg Sa Thiès bu dawalee otoom ñëw sama kër maa moom ñu toog ma nekk ci ginnaaw Sa Thiès dama koy def roi des arènes. gaa yi lii neex naa dégg de waa Géejawaay waa kër Sa Thiès ana xaritam yeeg soppeem. billaay wallaay wa taala kon ñu xam ne mu ñëw fii xoolal kon ñu xam ne Saalum kon ñu xam ne Saalum buur ba Saalum la. buur ba Saalum. kon ñu xam ne buur ba Saalum. barki Seydina Muhammad lu leer laa la wax. cey Jàmbaarloo TV bés bu tawalee otoom wala mu contacter sëñ Khadim borom réew mi jël ko def ko ci ginnaawam déggoo ma dem ma def ko roi des arènes ma yóbbuwaat kër Double Less pot bi foofu. jërëjëf. waaw en tout cas dañ lay jaajëfal sëñ Khadim borom réew mi li nga wax ci Sa Thiès ak Zarko avant combat li may faral di wax naan nit boo yoree lu baax sëñ Khadim doo ko denc doo ko nëppatal da nga koy partager pour doomu aadama yëpp mën cee jot ndax bëri na ñu may woo di ma laaj ci yow ma leen di wax ñuy jëflanteeg yow ñu ciy am ndam moo xam ay joueur lañ moo xam ay mbër lañ moo xam ay politiciens lañ moo xam ay jaaykat lañ moo xam ay moodu lañ kon yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi seetaan Jàmmaarloo TV numéro bii ci suuf écran bi gars yi mooy numéro Serigne Khadim borom réew mi joxewu ko des fois sax mënu ma Ndiaga sama numéro jarul sax nga koy def ci écran bi mais man Ndiaga Star li ma xam ci moom gis ko mu koy jàppalee doomu aadama di toog fii ci Yoff di jël ndam di ko jox mbër ginnaaw yàlla ndax lépp lu muy def danaan la bu neexee yàlla suñu borom contacter leen ko Sa Thiès yow ak say mbokk contacter Serigne Khadim borom réew mi ba ci combat Siteu ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye pare na pour liggéey ak ñëpp parce que nee naa la képp ku liggéey tamit da ngay bëgg koo xamante ni day pare pour jëflante ak yow. Ndiaga boobu dinaa si ñëw kontaan nañ ci ñëpp. Ndiaga boobu ni nga ma si may tuuti. muy Siteu muy Balla Gaye. ku ñemee na ñëw engagé sëñ Khadim. ma rang ko rungu ko yóbbu ko arène nationale. muy Balla Gaye. ku ñemee na ñëw engagé sëñ Khadim. ku ñeme engagé Serigne Khadim ñëw engagé sëñ Khadim. nga yóbbu ko arène nationale. ma rungu ko yóbbu ko arène nationale jox ko ndam. Allahu akbar Jàmmaarloo TV. li neex na wala neexul ku gëmul sa bopp di nga wax lii. waa li neexut. képp li neex na de gaay muy Siteu wala Balla Gaye. képp ku si wóoru sa bopp nangoo maa fay. teg ma si kot. ñëwal ma rungu la yóbbu la arène nationale. dëgg la te rawaan ba fa muy nekk arène nationale contre Balla Gaye contre Siteu dinaa leen ko wax. di ngeen ñu ko wax. waaw en tout cas maa ngi lay jaajëfal sëñ Khadim kontaan naa ci yow jërëjëf Jàmmaarloo TV woy leen di abonné di partager.